léegi dëppoog 1914 ci ati tubaab keroog la sëñ Touba woo sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko boo demee gan gi ñëw na ngeen jàng sama xasida gi ma tëggee fa kulli wasra bi te waya tàmbalee fusti bi sarfil hasanat sayidatan lil muxsinat mariama fuxtil muqinat inda allazi lam yudrak na ngeen ko jàng juróomi yoon tufli ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo jàng xasida ga tufli ko sëñ Ablaat sëñ Touba tegal ko ci ne ko gan gii ñëw kat darajay ulul asmi la indaali adduna alquran ay wax ulul asmi ñooy la 5 prophètes yi gën ci lu yàlla yónni wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa Moussa wa Isa ibnu Maryam ñii mooy la 5 prophètes sëñ Tuubaa moo ne sëñ Abdoulaat bi muy wàcc adduna maqaamam ñooña la indaale daan ne maqaama mooma sax moo ko yóbbu ci ne ku mën turam mën gu wér saw yaram araamal la sawara mag ñi naan Abdul Ahadi Abdul Ahadi Abdul Ahadi mu daan ne Abdul Ahad laa ko tuddee te tur woo wëkk ko njëkk a tudd ci adduna mooy sëñ Abdoulaat gis nga naar yi li ñuy fonk Abdul Wahab ak Abdul Rasaax ak Abdul Muhaymin ak Abdul Jabbaar ak Abdul Fataak lépp yàlla daa lëmoon tur woowu ba ci ama bal sa sin mu feeñal ko ci sëñ Tuubaa keroog biñ ko tuddee mag ñi di wër Abdul Ahad sëñ Tuubaa daan ne waxuma leen gan gi waaye man am naa ci moom yaakaar te xam ngeen ne yaakaar yi sëñ Tuubaa yaqin la wala yaakaar yi sëñ Tuubaa yaqin la ndax alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaani yardaw am naa yaqin ne yàlla nekkal na ma te ku ma bañ yàlla dana lu duma loolu la sëñ Tuubaa wax ku ma noonu boo ëllëgee yàlla dana woo yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam yónnante bi woo malaaka yi ñu laq la ci benn ruq boo xam ne yàlla du fekke yónnante bi du fekke du ma fekke ñu duma la ngir lan dangaa bañoon sëriñub sëñ Mor Jéeri borom waa daan sugu déet gis nga sëñ Galas wallahi lazim damaa fa toxaloy sànni kàddu waaye maa ngi tuub sax bu baax a baax ndax daa am loo xam ne lii sëñ Moustapha ñi ngi doon wax jërëjëfe sëñ Touba jundallaayi xaali buun ñoo koy wax ndax day yëngal aras jërëjëf sëñ Abdou Lahad sëñ Modou Kara nee na jërëjëfe sëñ Touba fii ci àdduna lañ ko mën a dégge waaye aras da koy yëngal te sëñ Touba moo ko wax dane sakkara nii rahmanu inda jundihi alxaalibiina sikra muxli abdihi sakkara nii sant na ma arrahmaanu yàlla fan la sant fii fi àdduna mu ne déedéet xinda jundihi ca mboolem kuréelam ba ca gouvernement suñ borom ba awliyaa ya awtaat ya nuqabaa ya mujaddid ya yónnanti ya mursaluuna ya anbiyaa ya malaaka yi ñëpp a toog yàlla ne benn jublu laa bëgg am tey mooy jërëjëfe sëñ Tuubaa bi ko ñëpp waxee mel ni waxtaan wi daa wàcc suñ borom ne dama ne yéen malaaka yi seen laa ilaha illallah baax na lool màgg na lool waaye soppi leen ko tey di wax jërëjëfe sëriñ Touba malaaka yi naan jërëjëfe sëñ Touba yàlla moom yëmul ci jërëjëfe sëñ Touba danaan jërëjëfe sëriñ Touba teg ke ne Ahmadu amul morom sëñ Touba ko bind de du samay wax dane la daa basiirin yàllaay basiir mooy kii gis te gis ga àgg fépp wa mutakallimin yàllaay mutakallim mooy waxte waxam jote fépp sëñ Tuubaa ñaari melo yooyu loo fay wax mu ne liyaa am naa fa loo fa am mu ne sikkurun waxtaan wu yàlla lay def ci man lay waxtaanee wa sukkurun yemul ci dama waxtaane waaye damay sant daan ne ñaari mbir yii nag ci laa rawe ba duma moroomam ku yàlla bind moo tax sëñ bu baax bi sëñ sëtub sëñ Jéeri Waadaan sugu bi xam nga sëñ Jéeri Waadaan sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw bis daan ne ko Moor Jéeri boo dee yëglooti na nga ko yëglu bu baax ndax biig digg naa fasi ahlul badar yi seen yëngu bi ci kër gi yaa leen doon may ndox daan ne Moor Jéeri fa ma ko tànne du adduna ndax moo xotti leeri yàlla ya ba dégg suñ borom naan wa aatul buyuuta min awwaabiha kuy dugg cib néeg da ngay jaar ca buntu ba sëñ Moor Jéeri xuus ci leeri yàlla daan ne yàlla kan mooy buntu sa buntu mu ne ko sama buntu di kenn mooy Ahmadou Bamba yaakaari jaam daawuñu ko wax sëñ Jéeri ñun ñooy wax sëñ Jéeri sëñ Tuubaa Moor Jéeri la ko daan wax Moor Jéeri waa daan sugu borom waa daan moo daan fëgg bëkk néeg bunti suñ borom yi ndax daa àggoon ci wilaayatu moom moomee tudde na sëñ Tuubaa ay sëñ Tuubaa yu bëri te sëñ bi gëneegul àddina moom la Cheikh Ibrahima Fall jàkkaarloo loon ca Kajoor daan ne ko Moor Jéeri seen suuf si samay leer a ngi fii jooy de sëñ Tafsir Diop mooy sëñ Sayer Diop bàyyi soxna Fat Diop Sayer
sëñ Sayer Diop daan ne sëñ Mor kii daa mel daa nitee dugg sëñ Jéeri waa daan sugu ne ko nitee duggul de ñaari leer yi muy wax boroomi jamono lañ bi ma sëlmalee tàkkusaan jox nañ ma loxo te gëneegul adduna mu ne ko kan la mu ne ko kenn ki Aliou Fall Mbawar lay tudd kenn ki Mor Talla Fall daan ne ko mooy doon seen baay te yaay doon seen maam xoolal sëñ Mor Jéeri waaye sëñ Abdou Lahad Mbacké autoroute bi Cheikh Abdou Lahad gis nga Abdou Lahad fii nga mën a gestoo léegi laalu sëñ Abdou Lahad liggéey koo gis mu sof fi rek xamal ne ci liggéeyu sëñ Abdou Lahad lay sof waaye sëñ Abdou Lahad moom nga mën a téye léegi laalum liggéey njàngum xasaay di sëñ Abdou Lahad bàyyi laat yii mu daan sol ak kaala gi daawut dem ca marché ba di meetarlu de déedéet sëñ Abdou Lahad piis lay commandé def tiire bu ngand def yére bu xaw a yam ca biir jël kaala gi tañ laayu buñ ne koo kaala gi moom daa gudd lool mu ne soldaaru buy wàcc ci terrain di dox guddeeg bëccëg xamut fu ko nelaw di dabe xamul fu ko sedd di dabe xamul waxtu julli fu mu koy dabe fu ma waxtu julli dab ma mën a lal sama kaala fu ma fanaan fekk ma am lu ma lal tëdd fu ma sedd fekk ma mën a sàngoo sama kaala kenn du Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo tax keroog ba mu gënee adduna sëñ bi wax ca loola mu cay wax yëpp ba keroog bi muy toog xilaafa juróom fukki at ak juróom benn la am 56 ans ci la jëlee xilaafa yi bi mu ko jëlee dane man de dund naa ba am juróom-ñaar fukki at ak lu topp sama daraja jëpp mooy sëñ Fallou ma yónni noonu la ko waxe lépp mu jox ko sëñ Touba desewul dara waa kër sëñ Jéeri jërëjëf desewul dara lu mu am lu nekk sëñ Touba la ko séddee musta dayee dara moom sëñ Abdou Lahad njabootu sëñ Touba gi nar ba ca waddaan sugulaay la illallah ku sopp Cheikh Jéere kii mooy nar ba ca waddaan sugulaay la illallah Cheikh Jéeri seen maam ko sopp nar ba jawaadaan sugu jéere illallah jërëjëf kon kenn du moom jërëjëf sugu sëñ Modou Sugu yàlla na ko sama nangu ci barkew Cheikh Abdou Lahad kon lu ñu am sëñ Tuubaa lañ ko dox sëñ Abdou Lahad mooy solution gis nga bi mu fiy jógee bi muy làqu ci suñuy bët sëñ Abdou Lahad sax jógewu fi ndax loolaat di liggéeyam waaye bi muy fàddu ci suñ bët yi bañ noppi koo gis Touba la génne dem Touba belal wax na ca wax yoo xam ne laajul sax ma di ko wax ci mbooloo wàccaay wa waaye daa waxoon ne Touba day dëkk la boo xam ne sëñ Touba ba mu fi ñëwee lam waxoon adduhooka an taj'aluhu daaru tuqaa wal hilmi wa diini wa daari tiqaa wa jannatan li saalikil muridi wa junnatan an haatikil maridi yàlla defal sama kër gi muy kërug ragal yàlla yàlla defal sama kër gi muy kër gu ñuy jaar jéeg jëm ca yàlla loolu la sëñ Abdou Lahad wax daal di génn Touba dem Touba belal ba mu demee Touba belal waa daara ja Touba murid la woo bañ ñëw guddi ga gis nga na ko bàyyi Mor Talla Jaan waaye ca marché ba daan ne sant naa leen sëñ Touba mi ngeen di liggéeyal nangu na seenub liggéey waaye maa ngi leen di xamal ne nag damaa war a waaj ab tukki boo xam ne damaa bëgg a tukki bu sori te tukki ba day man Abdou Lahad Sallaw danaa fa yàgg daan ne waaye maa ngi leen di dénk ngeen sax ci istiqaama na ngeen di yërëmante tey muñalante tey jéggalante te nangoo muñ te kenn bu mu yàq deru moroomam te ku tane ne na koy dimbali ci alalam ak ci xam-xamam ak ci dooleem ak ci kattanam mbokk mu nekk na nga téyee sa moroom kenn na nga bëgg ñu téye la ko daal di dugg ca biir néeg ba fa sëñ Moustapha Bassirou defoon ñaari waxtu ca la dogalu borom ba wàcc muy guddik altine ga ñu wooye sëñ Souhaïbou Mbacké rakkam ju baax ja woo sëñ Abibou Mbacké imaam woo sëñ Modou Mamoun Ñang mi yàlla na fi yàgg te wér sëñ Abdoul Khadir moo ko waajal ñu denc ko fii daaray kaamil gi nga xam ne moom la defaroon astafurlaa sax ngeen baal ma sëñ Modou Mamoun Ñang fekk ko fi ndax da koo fekkoon mu yónni ko Égypte mu jëndi woon téere yi mu waroon a def biir daaray kaamil ca tukki bi la ko fekkoon waaye keroog sëñ Abdou Lahad biñ ko dencee daaray kaamil ba noppi seede ca sëñ Abdou Khadir wax rek mooy sëñ Abdou Lahad dëkkaale naag alxuraan ba faw te kën zi kitaabu
wal hadiisu may ma rek maamun ngeen déggal kii muy waxtaane man maa wax ni mu yor leen ci biir këram di leen jox seen njël di dugg ci seen biir di jaxasoog ñoom sëñ Abdou Lahad da daan toog ci seen biir ba nga xam ne boo ñëwee boo xàmmeewul sax da nga naan ci ñoom la bokk ñaan gi mu leen daan jox dañ ko daan xëccoo ba suuf si day taq ripp ci mbaatu baylaat bi ba bu jugee léeg-léeg ñaar jote ci ñëw kalaame ko bàyyi yow gis nga kii lim ma def bàyyi ko dégg naa ko bu ma fa ñëwee bu ëllëgee dootu la ko def daawu leen jox cëwri daawu leen jox saafara jëmmam ji lañ daan xool léegi di wér moom sëñ Abdou Lahad amul kenn ku nekkoon ci këram ba billaahi xam naa ci koo xam ne toog naa ci daaray kaamil mu ne cey bu bàyyi doon dund ba tey dellu naa ca samay mbokk wér naa ndax bàyyi de bi muy dund dañ ko daan xool di yëg ak sifaa u ci suñuy yaram lu waay fas ci jëmm ji am ko soxna Faati Ja mooy taawu sëñ Touba dafa doon siyaare sëñ Fallou bis bi mu ñëwee bay toll ci buntu kër sëñ Fallou gis sëñ Abdou Lahad ne tëll soxna Faat Ja daal di àgg suuf daal ne sëñ Touba newoon nañu jëmm jii di Abdou Lahad lu waay fas ci moom am ko ci daal ne fas naa ci jëmmam ji fotoom sëñ Abdou Lahad billaay makkaan mu nekk foofa sawara du ko yàq jinne du ko yàq wasalaamu aleykum wa rahmatullah maa ngi tuub bu baax nag di siyaare sëñ Xaadim Géey mi suñ kilifa bi may jël kàddu gi lay doog a egsi waaye maa ngi koy tuubal bu baax a baax di ñaan suñ boroom dëgëral ko te yokk ko bu baax muy suñ kilifa di siyaare sëñ Fallu Mbakke moom Cheikh Mourtada Juma sa baay bu baax ba sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy imaamul akbar moo seede woon ci moom seede ju rëy daan ne sëñ Mourtala comme mbokkal Mbakke gënu ko ci baay gënu ko ci yaay mbaax lañ xam ci moom ba tey tànk yooya ngay royaat fu jànkati xasida yi fekk wét li nga leen kon yàlla na la sëñ Tuubaa gën a dëgëral sëñ Fallu di ñaan sëñ Muntaxa Mbakke mi ay xalifatul am yàgg fi lool nekk leen ci day gën a baax di gën a neex rek ba dina rek nag sëñ moom ku ko dund na nga ko war a dundee malaaka yi ñooy seenaw la wala sax nga gën leen may ñaan saa borom defal tawfiq bu baax te dara bu ñu si rek sëñ Muntaxa noonu la koy waxee yàlla na fi yàgg te wér